ngeen di jàll man damay filmer waaw damay filmer may ma jàll. lay def live. dama leen wan live kay. lii nii ma ni xool leen sama kër ndox mi yëpp daf ko nangu sunu kër yëpp yàqu na te nii sama kër mel noonu la kër yëpp mel ci zone de captage. vous voyez ana waa état seen réunion yi Antoine Diome plan d'urgence réglé leen ko li tax askan bi di leen sanctionner des fois lan ngeen bëgg liggéeyu leen dara démb ba léegi ngeen ni réunion xool leen kii xool leen mbedd mi dara demul xool leen kër yi ñëpp a ngi ngacc kër yëpp a fees réunion état d'urgence démb ba léegi dañu maar génne leen li ngeen di def nit ñi ngeen soulager la population mais mënoo leen toog ci seeni bureau di réunion démb ba tey amul benn action boo leen def ci terrain bi yéen lu leen askan bi def rek ñoom xam nañ lu tax ñu def leen ko far nag ak yéen du tax may maché mais moo lii dafa ñaaw xool leen lii xaar ma wan leen kër yi ma dendal yépp lii dafa ñaaw far ak yéen nag du tax may wax loo xam ne du ma du dëgg lii dafa ñaaw xool leen regardez les maisons xool leen li nekk ci biir kër yi lii dafa ñaaw xool leen lii ànd ak yéen nag du tax may fen wala may ruube wala may tricher envers le peuple seen état d'urgence bi fan la toll génn leen bureau yi woote gi moo dakk réunion en a plus en finir génn leen moto pompe yi génn leen hydrocureur yi faral ak yéen nag du tax du ma leen wax dëgg depuis des années combien d'années réunion xaraam ñu jëgg la dina réunion man ànd ak yéen du tere may fen lii xool leen lii dama leen di wan li ñuy dund courant bi léegi lañ ko doog a coupé démb 3 heures du matin lañ taal courant yi fekk démb bi mi ngi nii am na ku dee léegi ci ginnaaw ngeen defe ni c'est normal koñ bële deuxième koñ bële am nañ ku fa dee léegi courant moo ko maas si ndox mi démb fi mu ñaari xale yi courant bi maasee leen woon foofu la nit deewee xool leen lii est-ce que c'est normal plan d'urgence état d'urgence foo leen toll loolu la ñu bëgg ngeen wax ñu gindi leen ñu plan d'urgence état d'urgence na génn réunion ci ay bureau nit ñi dañ lay interpeller naan leen ana plan Orsec bi ñu def daaw lan ngeen bëgg askan bi yéen la ñu soxla ànd ak yéen nag du tax may wax loo xam ni dama ko ragaluma kenn ku dul yàlla lu jaar yoon ma adopté ko lu jaarul yoon dama koy yuuxu ba ñëpp dégg ko lan ngeen bëgg sama kër a ngi nii këru ñeneen ak ñeneen zone bi yëpp kër yi nii la mel seeni lal yàqu nañ seeni meuble yàqu nañ lépp yàqu congélateur yi lépp yàqu démb ba tey muy taw ngeen naa état d'urgence kenn gisu leen zone de captage dara dafa goo leen ko zone de captage ngeen bëgg nit ñi ànd ak yéen ci dëgg am na loo xam ni man duma ko nangu li may wax dama koy c'est un cri de cœur Antoine Diome sa réunion yi doy na joxel exécution ñu wàcc ci terrain bi yow yaa yor plan Orsec ana état d'urgence démb ba léegi nit ñi di bëgg a dee ànd ak yéen nag du tax bu dëgg jotee dañ koy wax bu ñuy saaga si suñuy koñ dinu wax lu nu naqari ak dinu lii tax nit ñi di def vote sanction parce que vous êtes toujours en retard par rapport aux autres lan ngeen bëgg état ngeen vous avez de l'argent sortez-les nit ñi dañu maar. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.